na nekk itam koo xam ne day ragal ci xolam day ñaan ànd ak toroxlu ak ragal yàlla ànd ak toroxlu daal toroxlu waaw day ànd ak toroxlu maanaam suy ñaan ndax xusuux dana tekki toroxlu dana tekki ragal yàlla ñeenteel bi an yastaxbalul xibla ki ñaan itam sopp nañ wala charte la day jublu penku waaw juróomeel bi an yakun ala taxaara mu nekk itam koo xam ne day ànd ak laabu xadas ak laabu xabas waaw ñaar yëpp laab ci janaaba laab ci taxaara juróom benneel bi an yarfaxu yadayhi ilallahi azza wa jalla hinda du'a mooy waxtu wi ngay ñaan nga tàllal say loxo def nii jëmee ko ci asamaan maanaam jëmee ko ci yàlla xam nga yàlla dañ ne mu ngi ci kaw nga tàllal say loxo jamono bi ngay ñaan ba keroog ngay pare door ko wàcce loolu itam maanaam bokk na ci charte yi ak tegginu ñaan juróom ñaareel bi an yabdohu du'a bi hamdihi wa husni sanaa'i alayhi summa yusalli wa yusallim ala sayyidina muhammadin jamono bi ngay ñaan itam nga tàmbalee sant yàlla sant alhamdulillahi hamdan kasiran mubarakan wala rek xeetu xam ne boo xam rek même foofu itam soo jàngee faatihatul kitaab santan ci biir alhamdulillahi rabbil alamin mu ngi ca biir mën ngay utiliser fatiha wa husnu sanaa yi ak it tagg suñu boroom bàkk ko daal di koy wax ne yaay li nga xam ne yaa sàkk asamaan yi moo tax sax ngay xool lu mel ni arhamar rahimin tagg la waa maanaam tagg la lu mel ni yaa zal jalaali wal ikraam tagg la lu mel ni rabbal alamin moo tax faatiye boo xoolee day boole sax sanaa day boole itam xamd moo tax faatiye ñaan boo xam ne yaa ngi koy def mën nga ko ubbee mën nga jàng faatiye ñetti yoon